sàngara amul kenn ku ko mën a def di julli waaye fi ne waa ji bu naanoon sàngara ba man di taxaw fii ne sallallahu ala muhammad ñu bindal ko maanaam li tax nga xam ne yàlla fi mu teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegu fa kenn loolu lay tëje salaatu ala nabi moo ëpp doole ci mboolem xeeti jàmm loolu damay koy wax ak ñeme ko indi ay lay yoo xam ne ci Sëñ Tuubaa laay delluwaat mooy salaatu ala nabi yàlla dafa wax ne inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci yonent bi sax yéen ñi gëm yàlla dee leen julli ci moom te di ci salma jaamu yàlla yi ci des yëpp yàlla da ko santaane waaye yàlla defu ci benn yàlla julliwut woorut nattu asaka amul genn jaamu yàlla gu yàlla def gudul gii waa Bichri ak Nourou Darayni maa ngi leen di siyaare bu baax a baax moom waaw ak muqaddamatul xidma xam nga loolu lu gën a kéemaane loolu mooy yeneen yëpp yàlla dana def leen waaye newut maa ngi koy def maak samay malaay léegi li yàlla def moo gën a foor lim digle kese loolu ku ne waaye ma dana ko xam léegi bi yàlla ne def leen ko farata la ni ko julleeg woor yëpp defe ku dund ba dee def